dañ ñuy fàttali rek wax yéen nabi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo wax ne fa fadlillahi wa bi rahmatihi fa li dhalika falyafrahu wa huwa khayrun bima yajmaun. Yàlla boo wax yéen ku gis mbooloo mi nga xam ne àndoo ci yàlla rek mooy dëgg. ñu ngi àndoo xalifa Cheikh Mouhamed Mahamoud Bane fii ci Nigéria fii ci Sokoto 2021 ngir màggal juddu Maulana Cheikh Issa Mbacke nga xam ne moo ne képp ku mucc si ñun na nga fexe ba gax sa borom, na nga fexe ba jàpp sa borom ngir fexe bu mucc. Moo tax sukkatu billahi mooy lii lii mooy àndoo ci yàlla. Moo tax yàlla moo ñuy wax na nga fexe ba gax sa bopp àndoog ni koo xam ne dafay tudd yàlla bu teeg ba cëpp ak koo xam ne ne dafa lay wax ne xaaral sa rabb. Moo tax bàyyi di tag yeneen sallallahu alayhi wa sallam ne nii jaayante bi nga xam ne jaayante naa ko ak ñoom kër gis nañ ci dinaa fàtte ni yeneen bi ne lii sama àndoog yow ànd ak ñoom ngir yàlla rek. Moo tax mu ne ko mu naa ko sa kër. Yaa si biir bu ma fasilan asiira garaamin fii kay suu wayam doxu ba tabi sallallahu alayhi wa sallam ne nii jaayante bi nga xam ne jaayante naa ko ak ñoom kër gis nañ ci dinaa fàtte ni yonent bi ne lii sama àndoo yow ànd ak ñoom ngir yàlla rek. Moo tax mu ne ko hunaaka sa dakkar. Yaa si biir bu ma fasilan asiira garaamin fii kay suu wayam doxu ba taa xum sa wasal ambiyaa yi mu seddaan hunaaka es suu dinnanaa ko mu ne fet la sama kóllare fet la sama jaayante ak yow ngir wane sama mbëggeel ci yow ak sama cëbeet ci yow boobaa di moom la dugal boobaa nag dinaa la wax ne ànd na ma àndoo na ñoom te yàlla tax. هناك تذكر يا شيخ مقصرا اسير غرام في كل سوى يمكم فتا قلت وسلم ياي كرا كنت حبي في بير يونتي موي نيوم نوح نيوم ادم نيوم عيسى نيوم موسى نيوم ابراهيم نيوم نيب كين كو نيك ديغا تاو واي يو يو ياي بروم شيف اكوزما بوبا نك ما بوم نرم سما مبولم طالبي داك كرا دنا جانت واتا يو كيت دي واتا سولير كو بوبا نك كيب كو خانو ناندو نو نمان غير يالله صاح دنا تيسلو غير فخيمو موتي ndax soxbatuna billahi wanaji minna yaqu min alaqa ñun si àndoo cëpp mucc ci ñun da nga fexe ba muccal sa morom mu ne la ufarriqu bayna abnaai albaatile koo góobaa nag képp koo xam noonu àndoo noo ne man ngir yàlla sax dinaa téye sa loxo ngir fexe nga mucc ndax soxbatuna billahi wanaji minna yaqu min alaqa ñun si àndoo cëpp mucc ci ñun da nga fexe ba muccal sa morom mu ne la ufarriqu bayna abnaai albaar wala atbaai albaar amul ci ñoom différence sama doom yi ak taalibe yi ñoom ñëpp ñu am ci man ndax ñoom ñëpp ci yàlla laa lay àndoo lii moo koy dëggal. Ñu ngi sant yàlla bu baax di ndokkeel Cheikh Mouhamed Mahi Ibrahim yëpp di ndokkeel mboolem la atbaayi mboolem la di ndokkeel mboolem la nga xam ne borom bi la mu ñaanal ñu ngi fi ñaanal Sénégal yàlla na yàlla ko jàmm lépp si trop dafa ko bii yàlla na la xew-xew yi nga xam ne am na ñu ngi ndokkeel mboolem chebab bi ñu ngi ndokkeel mboolem taalibe yi ndokkeel mboolem Umar Islam bi waaye di am tiitaru waat beneen yoon fii ci Nigeria di ñaan yàlla jotaay bi yàlla ko yàlla gërëm dara ci gën a gërëm na ko ndax bakaari lillahi taala mu lépp lu sos yàlla tax loolu dafay continuer.